أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بكي جلي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتاني نوني ساكو تيو nga julli ci ngeen gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi tomb bi ñuy waxtaane tey mooy yarub njaboot gi. yarub njaboot gi nag bokk yi day lu war ci képp koo xam ni yàlla dénk na la ak njaboot. mënuta ñàkk ndax sa digganteeg sa borom, mënta ñàkk ndax sa digganteeg njaboot gi ci boppam. boo ko defut di nga ko layoog sa borom ndax moo la ko sant. boo ko defut di nga ko layoog sa njaboot ndax seen xaq la jommatalewu. bokk yi alxabib sayiduna muhammad allahuma salli wa sallim wa barik alayhi nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. kenn ku ne ci yéen ab sàmm la te kenn ku ne ci yéen mooy responsable la muy sàmm. loolu mooy kenn moomul dara, lu ci waay yor rek ndénkaan la, ndax lum ci mën a doon des na la ci xisaab ëllëg, maanaam des na ko càmbar. waxoon nan ko ca waxtaan yi jiitu. segam noonu lay demee nag loo yor jàppal ne ndénkaan la, muy sa alal ji muy sa njaboot gi. ndénkaan nag deesu ca doxale nu la neex. yàlla mi la dénk wax na la lenn lu ne na nga ca war a doxe. bu ëllëgee boo dajeeg moom subhanahu wa ta'ala mu laaj la ndax sàmmoonte woon nga ak lenn lu ne lam la ca digaloon. mbokk yi ndénkaan lii nag di njaboot gi bokk na ci ndénkaan yi gën a diis. lépp lu yàlla santub jullit boo leen ko xamalu yaroo leen ca faw ñu layoo koog yow ëllëg yawmal qiyaam. li nga leen di jur dinañ la poñe ca kanamu seen boroom ngir nga fay leen xàq jooju. ndax ëllëg kenn ku ne sa bopp rekk ngay tal, nu mucc rekk ngay tal. ku la yoreel xàq ak kum mën a doon ak lu mu kawe kawe ci yow fii ci àdduna doo nangu mukk mu jàll te fayu la. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. lépp luy warteef ci say doom boo ko matalewu mën na laa sonal lool yawmal qiyaam. bokk yi warteef yooyu tamit yi ci gën a diis mooy yar bi, maanaam xaq yi gën a diis ci yow ëllëg boo ko defut mooy yar leen yarub lislaam ñoom njaboot gi. mooy ñu xam seen diine ami teggin. loo leen ci xamalut ci yooyu yaroo leen ca, sofaan bu ñu nekkee fii ci àdduna dina la fekk fa nga tëdd ca sa bàmmeel muy luy metti lool ci yow. dolli ca mbugal mu tar mam lay jural ca bés pénc ba. mbokk yi ku xamoon ñàkk a yar sa njaboot yarub lislaam lim lay jural doota la nelawati, ndax di fexe waxtu wu ne ñu yor yarub lislaam. waaye ku xamoon def ci sa doom diine ak jikko yu rafet mu yarub lislaam boobu lim lay may tey ak ëllëg, kon dootoo nopplooti ngir di fexe waxtu wu ne sa njaboot jub tege ci siraatal mustaqim. bu kenn jàpp ne ku ci sa doom nekk cib sofaan boppam rekk la koy def. déedéet, yow waajur wi yaay responsable.
ni ko ku tedd ki waxee allahumma salli wa sallim wa barik alayhi ci xadis bi jiitu woon bi ñu tuddoon ci njëlbeenu waxtaan wi. mbokk yi subhanahu wa ta'ala moo ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. dana yéen jullit yi aar leen fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara mi nga xam ne nit ak i doj lañ koy boyale. sunu boroom danoo sant ci aaya jooju ñu fegu ci sawara ci jëfey ndigalam di moytu ay tereem di tuub sunuy rëcc-rëcc ndax bàkkaar yi ñooy waral merum yàlla ak mbugalum alaaxira muy sawara. tabaraka wa taala wax nu tamit ci aaya jooju ne nanu fegal njaboot gi sawara ci jàngal leen seen diine xamal leen nu ni toppe yàlla te tàggat leen ci waaye tamit def ci ñoom jikko yu rafet yar leen ci teggin. subhanahu wa ta'ala dina artu bu baax ci ñàkk def loolu ci biir aaya jooju yi tamit dinu xamal ne ñàkk gee def mën naa yóbbu jaam bi sawara. maanaam ñàkk a def lim ñu sant ci aaya boobi mën naa yóbbu jaam bi sawara yóbbaale fa njabootam. ci artu googu lañuy xamale ci biir aaya ji ne sawara woowa nag ay nit ak i doj lañ koy boyale ngir jàjjuñu ngir ñu bañ a doyadal ak a woyafal lim ñu sant. da caa teg sax ne ci biir aaya jooju moom subhanahu wa ta'ala alayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun. mu ne sawara woowu muy wax ay malaaka ko yor yoo xam ne dañoo raglu lool seen jëmm ya seenub xool seen kàddu seenug am doole ak nañ koy wone waa sawara ñoom dong dañoo doy mbugal. tabaraka wa taala teg ci ne duñ mooy ndigalal yàlla mukk lim leen digal rekk lañuy def ñoom malaaka yooyu. loolu lépp nag bu ci yàlla di àgg ak ñun ci leeral ngir soññi ñu rekk ci jëfi ndigalam yi, maanaam ci jëfi ndigalam yooyu yi ak xamal ko njaboot gi, maanaam ak ngir ñu xamal ko njaboot gi tàggat leen ci te yar leen ci. te bokk yi yàlla du waxantu, yàlla lu mu wax def ko. kon ku sàggan ba sag njaboot xamuñu li leen war seen digganteeg seen borom, xamuñu li leen war seen digganteeg jaam ñi te yoroo leen ca duñu mucc ëllëg. waaye yow it bul xalaata mucc, ndax yow la yàlla sant liggéey boobu. aaya jooju mooy firnde ji ak xadis bi ci njëlbéenu waxtaan wi. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. jërë ngeen jëf.